le motif bu yémeté day war bo xamné bi dal bép para bu ko jot sa adina dina tukki mom la ben xalé bi ci gën def ak ay xalé lu goor ci ben école bu nekké fété sacré cœur ci Dakar xalé lu jigen la dal mom ba ma tago ñinga xade bi moy ay wajuram wajur do fogné xalé lu jigen lola day jangi mais dégg rek xalé bu jigen ba jang ma amna lu ci rax ndax mu nga dem ba ci école ba dadi fouteko bo mu fouteko mu nga jakalo ko xalé lu goor la di def yifi say say wax yal da naka ken munu ko natal dano bañ sax ba dano jël vidéo yi dadi koy fuluté dadi koy mujj sax katir ay photo ndax dafa nek ay vidéo xamné ni dal boko dugalen ci YouTube YouTube dina supprimer vidéo ba té dal adil yenen jafé jafé mu nek nak mbir yo xamné ni dal waran nañ ko bare sédo fenen fudut ci école yi mais bu newé dal ba élève yi dem ci école yi warfa jëlé xamné bi moy am ba jang akap ay yar aimé mu jëti wul lolu luddud di def yef yi say say ci école yoy la mu nek nak mbir yo xamné ni dal ñi ci bari ñu koy dénoncer ndax xalé du jigen yoy mo xalé du goor yoy da lay war na mëna japp pour tig leen ci yoon ndax li ni dafa yaq li xamné bi mom moy éducation bi jere ngeen jëf seen mbokk seen live bu CV di leen topal vidéo yoy dal lu ci man di roustal ak xalé yoy dina leen ko baxé.